salaamaaleykum mbokk ci pango bi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen nem ko di leen ñaanal jàmm ki sàkku ci yéen xam naa kon nu fas yéene dikk ci waxtaan wi rek leen diggoon ci bëccëg war a waxtaan lu jëm ci sibiru di lu sonle nit ñi lool ñu war ci dalal ak sëñ Modou Fall Thiam di kenn ci borom xam-xam ci wàllu faj bokkit ci ñi nga xam ne dañuy jaay garab bi tubaab def ci ay gëstu yu yaatoo yaatu ci mbir moom xam naa dañ koy bàyyi mu dugg nuyoo bu ko defee nu wéyal waxtaan wi. waaw waaleykum salaam sëñ Cheikh Lo salaamaaleykum mbokki waa Kippaango gi yëpp noo ngi leen di nuyu bu baax a baax di siyaar kenn ku ne si turam ak santam di jéegulu ñëpp di leen siyaar bu wér a wér. waaw waaleykum salaam sëñ Cheikh Lo waaw lan mooy sibbiru de jàngoor la joo nga xamante ni bokk na ci yi gën a gaaw ci lor doomu aadama buñ ko bayalee rawatina ci xale yi ñi am lu yées juróomi at ak it jigéeni wérul yi ñoom itam daf leen di sonal lool ba tey ak it ñi nga xam te ne ñoom dañoo am ay drépanocytose ñooñu moom daf leen di sonal lool moom nag jàngoro la joo xam te ne la koy joxe moo di aw yoo moo koy joxe xam naa buñ duggee ci biir waxtaan wi dinañ leeral yoo beeg la nga xam te ne moo ci aju waaw ñoom nag dañoo seeteeku ci yu bëree bëri ci xeeti yi koy joxe maanaam ñoom sibiru boobu dafa am lu mat 4 ba jege juróom ci xeet ñu nga xam ne buñ seetee dañ naan kii kat bii moo ko jot bee moo ko jot waaye bu dee suñ déndu Afrique bii la benn wala ñaar moo fi nekk yi nga xamante ne mooy lor yi nga xamante ne mën naa indi ay loraange yenn di ndax yeneen yi ci yeneeni gox lay amee ndax moom sibiru ci Afrique la ëpp ak ci Amérique latine bi ñoom am na fa ak it ci fii nga xamante ne moo di ci Asie ñoom itam dañu am sibiru waaye yeneen gox yi moom bu ci amee lu néew a néew lay doon waaye Afrique moom dañoo nekk ñi nga xamante ne ñoom la gën a sonal ay loraangeem tamit moo di ne gaaw na lool ci rey buñ ko bayalee ba mu àgg ci yenn ti état bi waaw ba tey it am na ci xeeti sibiru yooyu goo xamante ne mën naa dem ba tax nit ki muy wax ay kàddu yoo xamante ne léeg-léeg yu doy waar ba bu jëkkoon nit ñi buñ waxa bu kooku bu ko loolu dalee waa ñu jiiñ ko keneen ni tam keneen ci di kat diw de kii bi mi faatu moom turam la doon tudd kon jiiñ ko yenn di loola daan na am bu jëkk laata lii di wàllum xam-xam yi xarala yi sori ci wàllum lii di wàllum paj waaw waaye daal nekk na loo xam te ne buñ ko bayale bari nay loraange lool ndaxte li muy rey bari na lool bokk na ci yi nga xam te ne ñoo gën a bari lu ñu rey ci àdduna bi ci xeeti jàngoro yi. waaw jërëjëf sëñ Cheikh ci laaj bi waaw sibiru moom daa nekk jàngoro joo xam te ni lenn rek mooy li nga xam te ni moom moo koy joxe mu di lii ñu tudde anophèle femelle maanaam yoo bi nga xam te ne mooy yoo bu jigéen bi moom moomee mooy ki nga xam te ne mooy joxe sibiru ci nit ki waaw waxtu woo xamante ne màtt na la rek te moom mu yoran jàngoro ji moom dala ko fay bàyyil noonee nag lay wéyee di kum màttaat noonu la koy bàyyil kum màttaat noonu la ko fay bàyyil noonu lay continuer moom nag ñenn ñi dañ ni 2 heures du matin jëm kaw am ñu ne 3 heures du matin maanaam daal guddi bu suuf seddee ci lay wër di joxe li nga xamante ne moo di doomu jàngoro bi waaw te ñu bëree bëri nag ñi ngi fanaan sax ci moustiquaire yi maanaam di ci fegu waaye ñu bëree bëri ci fee nga xamante ne fa la ne toog laataa ñuy tëddi ñu bëree bëri fala leen di joxe si jàngoro ci waaw ndaxte moom nekkul yoo bi nga xamante ne moom mooy yuuxu maanaam di sonal nit ñi moom ndànk lay ñëw te it kenn du ko yëg waaw waral ba moom heure bu yoree kon doomu jàngoro ba kër bu fa duggee
mën naa raafale ñépp daal di leen màttandoo. te bu ñu xoolee yenn dëkk yi ku ci mel ni suñu dëkk yooyu Touba da ngay gis bu duggee ci kër daanaka ñëpp amandoo ko. lan moo koy waral nag bu dee ñun suñ Touba la lu bëree bëri dafay tàng léegi bu tàngee nit ñi ñu bëri ci biti la naan ca leen féexlu te ban ciy féexlu ñu bëree bëri duñu am xelum defar takk moustiquaire bi ni féexlu ci biti. loolee ñu bëree bëri mooy sababu ñu jële fa doomu jàngoro yi sibbiru. loolay tax ba comme waa kër gi ñëpp rek ci biti lañ fanaan yooyu bu ñëwee ñëpp lay raatale. mooy tax ba ñëpp nag après ñu commencé amee jàngoro ji. moom nag bu la màttee du ni da ngay xëy rek mu commencé dina dem lu toll ci gën gaa néew juróomi fan ñeent ba juróomi fan mu door a commencé nag. xam naa ci yeneen question yi dinañ ñëw ci nen koy ni mandarga yooyu mais moom bu amee ñeenti fan juróom ca nga commencé di yëg nag li nga xam ne mooy jàngoro ji commencé di bari ci saw yaram. ndax moom bu la ko defalee rek day dem léegi yëf yooyu nag di commencé di yokk nag di yokk. loole nga xam te ni bu dee ci nasaraan place moo jëm leen ko tudde non xeeti sibbiru yi muy place moo jëm boobu la fay bàyyil. léegi boobee nag day am ay xeet yu bari ndax am na ci boo nga xamante ne mooy falciparum moom bari na ci sun gox yi. am na ay ovale am na vivax am na malaria waaye bu dee sun gox yi la falciparum ak malaria moo ciy ëpp. waaw boobee ma mujjee nag muy falciparum moom mooy bi gën a doy waar ci nit ñi ndaxte mooy waral ba nit ki amee li nga xam te moo di neuropathie mooy sibbiru bi nga xam te ne boo ko bayale mu dem ba jàpp sa xel. mooy tax ba nga gis ku feebar sibbiru dem ba ci yennati jamono yi muy wax yoo xam te ni doo ko mën a comprendre. léegi nag loolu mooy la nga xam te ne moom moo koy joxe maanaam daal yooyu rek moom moo ko mën a joxe maanaam transmission directe la boo xam te ni yow moo ko def. doon da ngaa tëdd ak sax ku sibbiru bu doon da ngaa tëdd ku sibbiru te yooyu jaaru fa du yàgg ba man la ko wàll moom yoo bi rek moo ko mën a jëlee ci nit yóbbu ko ci nit. waaw loo doon tëdd ak nit di jonjog moom ngeen bokkul ngeen naan bokkul ngeen lekk du yàgg ba nga xam te ni jàngoro ji dina mën a jógee ci kooku. lu dul yooyu ñëw na jël si ko ci nit ki jël virus boobu jàngoro ji def ko ci keneen bu loolu amul rek maanaam jàngoro ji du joo xam te ne nit ki dina la ko mën a wàll ci noonu. mais yooyu waxtu woo xam te ne xool nga ba am ko ba mu jigee la bu la màttee moom wax dëgg di mën ngaa jël ci jàngoro ji bu baax a baax. waaw sëñ Cheikh Lo waaw mi ngi noonu de yoo daal nekk na ku doy waar. waaw ndaxte koo xam ne ay at a ngi nii ba léegi nii jàngoro ji muy indi muy sibbiru yi dañuy gis ni mooy jàngoro ji jëkk joo xam te ne ci suñ réew mi moom la nit di ñàkk ba kanam ci xeet yi di ko indi ci wàllum hospitalisation te mu ëpp ñoo xam te ne tamit ñoom ñoo ci loro. waaw te nombre beet léeg-léeg mu wàññi ko léeg-léeg muy gën a yokk nekk na ko xam te ne daal ku doy waar. waaw léegi mandarga yi nga xam te ne moom la koy xamee tamit ki nga xamante ni boo gisee mandarga yooyu nga ne kii de sibbiru na. waaw la cay gën a fees moo di ni lii di yaram buy tàng bi day yokk bu baax a baax. waaw te jàngoro ji nag lu muy gën di yàgg ci yow tàngaayu yaram wet di gën di yokk. waaw ndaxte waxtu woo xam te ne jox na la doomu jàngoro day multiplier wu day gën a yokk di fulandi di gën di bëri. léegi loolay waral nag nit ki yaram bi tàng di gën di yokk. waaw mooy waral ba muy dem ba yenn instant nga gis nit ki mu commencé di lox. waaw tàngaayu yaram bi nag buy commencé door ci nit ki ñu xam ne kii dafa sibbiru mooy ñi nga xam ne di nga gis nit ki suba gi dina mën a dox ay yitteem dina mën a góorgóorlu daal yëngatu def li muy yëngatu yi mu war a def. mais waxtu woo xam ne tàkkusaan xës naa jot rek da ngay gis ñoom du mënati dara ndax tàngaay ak bopp yu métti ay métti ak yooyu.
ndaxte charge virale bi maanaam jàngoro ji ak yënguteem waxtu wax ne da ko suuf sedd na rek ci lay daal di commencé mooy waral ba ñooñu dinañ xëy mën a liggéey waaye bu takkusaan jotee rek nga gis leen ñu sànku loolu daf cee bokk. leneen li mooy lox maanaam di liw bu baax a baax te liw boobu day àndaale ak ay yax yuy metti tamit nit ki day yëg yax yu metti naka noonu day yëg coona maanaam day faible lool day mel ni ku doon ku xëy daal doon yanu ay saako ceeb maanaam coono yu métti métti moo koy ci jot. am na ci ñenn ñoo xam ne tamit mën na leen ni kii ñuy ñaq bu baax a baax ñeneen ñi mën na leen jox tamit ñu amee ay méttitu bopp bu leen ni sonal lool ba tey jiit dañuy gémmiñ buy lewet buy doorit noonu la def maanaam dootoo bëgg lekk sa gémmiñ dafay lewet mooy tax tamit ñoom ni perdre appétit mën naa dem tamit ci gémmiñ gu lewet googu dem ba indi nit ki boobaa mooy wàccu waaw mooy waral nit ki wàccu lépp lu mu lekkan mu wàcc ko ba wàccu waale yu verte yooyu nag bu nit wàccoo ba am wàcc lool muy verte wala zone waaw zone lay doon moo di nit ki li nekkan ci biir bi yépp génn na ndax bu njëkk bu nit ki wàccuwaa ba lu zone rek dañ naan loolu sibbiru la mais nañ xam ne nit ki bu wàccoo ba wàcc lu zone rek moo di biir bi amatul leen loo xam ne wàcc na ko mënate ko wàcc léegi bil bi wextaan wi ca lay jële wàcc googu mooy tax mu amee wirgo woowu loolu ci mandarga yi sibbiru la ndaxte la neen ci biir bi yëpp lay commencé di génn leneen li ci ànd moo di ni ki ko amee sibbiru day amaale ay lii di manque deret ndaxte jàngoro ji deret lay moom lay attaqué ji moo tax ba ki amee sibbiru da ngay gis bu commencé di faible di gën a di tuuti tamit ndaxte lii deret ji moo commencé di wàññeeku ndaxte jàngoro ji loolee lay commencé lay gën a attaqué naka noonu mooy waral nit ki di tuuti rek maanaam di ñàkk poids waaw léegi nag fièvre boobu maanaam tàngaay yaram bi buñ ko bàyyi noonu mu gën di yokk nag mën naa dem ba benn instant nag mu mën a indi nit ki crise mën naa yóbbu nit ki sax ba ci coma mooy waral ba ki amee tàngaayu yaram boobu ëpp woowu waxtu woo xam te rek egg na kër docteur rek da ngay gis ñu gaaw samp ko ay biteel ngir mën a wàccewaat li nga xam te moo di tàngooru yaram bi ndaxte bu ñu deful lool mën na ko indil coma wala mu indi ko crise yoo xam ne crise yu garaaw a garaaw la yoon te ba tey jiit am na ci yenn di xeeti sibbiru yi nag ci la ñuy ràññetle bi ci gën a garaaw nag moom ci lay mën a indi nit ki muy waxtu ndaxte booba nit ki maanaam jàngoro ji jàpp na ko ba jàpp yaram bi tàng na ba àgg ci li nga xam ne moo di ci xel mi nga xam ne kooku day waxtu sax di wax yeneen yoo xam te ni yu doy waar lay doon waxtu woo xam te nag nit ki gis na mandarga yi nag ci saase dafa war a dem kër docteur ñu xool ndax sibbiru la wala ndax du moom ci xool googu nag am na ay ñaari xooluwaay yoo xam te ci lañ koy xool benn bi mën nañu jël tuuti ci sa deret daal di koy dugal ci def ci li nga xam ne moo di ci test yi muy test yu gaaw yi maanaam loola benn simili ñetti simili gën gaa bëri ñu wax la résultat yi ci ni kat amee nga ko wala amee ko loolu nag yu ci bëree bëri buñ ko xoolee léeg-léeg du nangoo génne gu dara waaye waxtu woon nit génne na ko ci ni nit ki am na sibbiru mooy wane ni charge virale bi maanaam jàngoro ji bari na lool ci yaram bi loolee tax test boobu loolu lay wane wa ilaa tamit mën nañ koo xool ci lii di microscope maanaam yi ñuy xoole ci bët loolu boobaa dañuy jël deret ci nit ki daal di koy étaler ci lancette yi ni teg ci microscope yi xool waaye bët yooyu léegi xool bu ñu xoolee dinañ xam ban ci la
maanaam ci xeeti siburu yooyu ndax mi ngi ci wala nekku ci bu ci nekkee dina xam bii la wala bee ndax bu ci nekk dafa am forme maanaam num tool dafa am num ko tumbaloo am na yoo xam te ne dañoo ko tumbaloo am yoo xam te ne dañuy mel ni jaan am yoo xam te ne dañuy mel ni aw miskit yooyu yëpp ci la ni xam ne kii sibru bii moo ko daal di jot bu boobaa traitement ba daal di mën a yomb léegi nag buñ xoolee nag ba gis ni kii dafa sibru nag ci la ni attaqué nag li nga xam moo di traitement bi moom nag ci traitement sibru dem na ba ci lu mat ñett ci ay mandar ay wirgo maanaam am na ci ay ampoule maanaam yu ni pikir ci butéel yi leen koy def am na ci yoo xam te ne ay doom la mooy pour mag ñi am na ci yoo xam te ne tamit sirop la loolu lépp nag mi ngi aju ci nit ki fan la toll ak sibru bi bu dee rek koo xam te ne sibru bu ko sonal la moom wala fam toll sori na lool mooy tax nit ki bu demee directement dañ koy daal di samp biteel léegi samp biteel googu ci la ñu boolewaale li nga xam ne moo di traitement sibru boobu maanaam ca biir biteel ba moom la ñu bënn defaale ko ci ndaxte nit ki bu demee rek buñ ko sampee biteel dina ci def leen muy yoo xam te ne mooy jàppalewaat yaram bi ngir mu mën a taxawaat maanaam yu ci bëree bëri mën nay ne paracétamol mooy li nga xam ne mooy seral yaramu nit ki ba tey it mën nañ ci def yeneen yoo xam te ni mooy renforcer waat yaramu nit ki mu di bu dee nit ki dafa wàccu lu bëri wala mu ñàkkoon deret wala leneen muy misaal nit ki bu defoon l'accident bu demee hôpital rek wala ci yoonu hôpital sax mën na gaaw defal ko li nga xam ne moo di perfusion maanaam perfusion butéel yooyu ñu ko defal ngir renforcer waat yaram bi la ndax ki defoon accident rek daggoon sax am fuy naaj moo xam loxo la moo xam lu néew sax mais deret ji di continuer di wéy buñ gaawul jug ca defal ko biteel wala ñu takk loxo bi deret ji arrêté mën naa rey kooku te ñu bëri gis nañ ñuy ñàkk seen bakkan ci yu mel noonu def l'accident seen tànk dagg wala leen ñuy wërwërloo demuñ teelu ñu dem hôpital ba mu lor leen loolee mooy njëriñu nag biteel yi ndax ñu bëri ba da nga gis mun am bun kenn lu ndaw a ndaw di xaaral ma dem ñu samp ma biteel léegi biteel nag lu bëree bëri loolooy tax maanaam day renforcer yaram bi li nga xam te moom la soxla la deret ji doon def léegi mu ko ci mën a wuutu le temps que deret ji di ñëw mooy tax ñuy def ay biteel noonu ki nga xam te ne tamit dafa faible lool ba tey it ki nga xam te ni dafa amee sibru noonu dañ koy defal yooyu muy yoo xam te ne day seral yaram bi mën nañ ci dolli ci même biteel boobu loo xam te ne day tax tamit wàccu bi arrêté bu dee kooku dafa commencé woon di amee wàccu wala tamit bu doon dafa amee yeneen wàccoo mettitu bopp beeg yooyu yëpp bu boobaa butéel bi la ñuy def yi nga xam te mooy nekk paj ga léegi nag bu dee tàngaay ba àggul benn niveau bi lu ci bëri mën na laa bindal ay doom waaw am na ay xeeti garab yoo xam te ne moom lañ leen di bindal nga xam ne mooy nekk garab yi siburu yooyu nag dinañ ci dolli leneen lu ci appelé waat yaram bi bu dee nit ki day wàccu dinañ ko ci dolli luy arrêté wàccu bi dinañ ci dolli loo nga xamante ne day tax nit ki mën a lekk yooyu yëpp dinañ ko ci dolli waaye la nga xamante ne mooy illa ja dëgg-dëgg mooy ba nga xamante ne mooy faj siburu ba te muy yi nga xamante ne mooy ACT bu njëkk ñoom ACT la leen tuddoon mooy ci jamonoy laay waat ndaxte avant xam nga piqûre lañ ko lan daan def ak yooyu muy juróom-benn piqûre yeeg juróom-ñaar mais ginnaaw bi ñu changé dem ci leneen ndaxte bu njëkk biñ jugee ne ci loolu dañoo demoon ci nivaquine pour muy faj siburu mooy kinin yooyu léegi biñ ko utiliser nag muy ñoom kii waa nivaquine biñ ko utiliser bu lu yàgg nit ñi commencé seen yaram daal di koy miin ndax garab moom bu nit ñi commencé seen yaram miin ko dañ koy suppi moo tax ñu suppi ko muy ñoom kinin yooyu chloroquine nivaquine ñooñu noonu ndax ba ci jamonoy Covid bi ci la jékki-jékki ñu dugalaatan ko ci daa nekk noo xam te nag dañoo foor lool te mën naa indi yeneen ci ay jafeñ-jafeñ waral ñu daal di koy teel a génnewaat ci marché bi
ci traitement sibbiru ndax ba léegi day garab yooyu ñi ngi am mais ci yeneen wàll lañ leen utiliser yooyu fi neen ci wàllum feebar yi yax ak yooyu ci lañ ko yóbbu léegi tey nag ñii nag ñu indi beneen muy ACT mooy artémétère yeeg yooyu mooy yi nga xamante ni souvent traitement bi ñetti fan lay doon jóge ci juróom-benni fan dem ci ñetti fan nga xamante ni ñetti fan yi nit ki bu naanee garab yi normal mën naa tàggoo ak sibbiru incha allah mooy lu ci mel ni bu la bindee ay Artrim yooyu garab yoo xamante ni juróom-benni dooma ci nekk nga xam ne nit ki suba ngoon la koy naan ñetti fan moo jeex am na yeneen tur Cofantrine am na ba tey Artilex waaw ak yooyu yëpp ñoom bu ci nekk juróom-benni dooma ci ne muy suba ngoon ñetti fan mu daal di jeex mooy nekk traitement ba normal bu ki nga xamante ne dafa sibbiru bu boobaa nit ki loolu lay utiliser ñu boole ko ak yeneen yoo xamante ne dina jàppale yaram bi ci wàllum vitamine ci wàllum luy wàcce fièvre bi maanaam tàngoor yaram bi yooyu yëpp lañ ciy boole mooy waral ba nit ki bu boobaa nag bu naanee garab yooyu mën a daal di am féex bu baax a baax ba tey jiit yooyu yëpp bu ci nekk ci ñu lim am na tamit sirop muy yi nga xamante ne moom lañuy jox bu boobaa pour xale yi ndaw yi ba ci lu toll ci ba ci bu ni am juróom-ñaari at ñoom ñooy moomee sirop bi ba tey it bu nu weesoo juróom-ñaari at yooyu ba ci fukki at ak juróom-ñett ñooñ am na ci doom yooyu dinañ wàññi dose bi pour ñoom mu nekk seeni doom yooyoot juróom-benni doom mooy ci ne ñu leen koy joxe ñoom itam suba ngoon bu dee sirop bi ñi nga xam te ne ñoo amagul ñaari at ñoom lañ koy joxe juróomi kudd bu ndaw mooy kudd café suba ngoon ba mat ñetti fan moom itam naka noonu ci ki nga xamante ne am na ñetti at wala weesu na ñaari at ba ci juróom-benni at yooyu ñoom itam ñoo koy naan ba ci kudd bu mag boobu mooy ba ci kubéer bi ba mu fees muy ci 10 bi suba ngoon ñoom itam ba mu jeex loolu mooy nekk li nga xamante ne mooy traitement ki nga xamante ne dafa sibbiru waxtu woo gisee ñu bindal noonu nit ki rek xamal ni kii de traitement sibbiru lañ ko daal di defal. ba tey nag yooyu bu jàllee nag ki nga xamante ne nag moom sibbiruwul moom nag am na traitement yoo xamante ne mën na koo jël ki nga xamante ne sibbiruwul am na garab yoo xamante ne mën na leen koo jox muy ñetti doomi sibbiru yi loolu di nga gis ñu bëree bëri ñu koy jël comme ñi tubaab yi boo leen gisee yi ñëw fii ñoom automatiquement lu ci bëri comme dañ fi ñëw vacances yooyu dañ leen koy digal ci saasi ngir mu mën leen a aar ci sibbiru wala yeneen dëkk yi ñi nga xamante ne joox nañ ci suñu réew mi ñu ci bëree bëri comme dañoo ragal sibbiru ñoom dina leen bindal ñetti doom yi di nga gis tamit jigéenu wérul nga gis bu gisee ni kii dafa ëmb rek ñu bindal ko ñetti doomi sibbiru xamal ne loolooy tax waaw kon ko bindal sa soxna xamal ne loolooy tax dañuy bañ mu teel amee sibbiru ndaxte lii di ëmb ak sibbiru dañoo àndul waaw waxtu xam te nit ki ëmb na mu jikki-jikki naan bañ a naan garabu sibbiru lu koy aar ci sibbiru ba sibbiru mën na ko indi jafe-jafe ndaxte comme tàngaayu yaram bi dafay yokk bu yokkoo ci yaram bi waxtu woo xamante ni wàcc na rek ci biir bi rek day lakk doom ci bu ko lakkee mën na koo lor mën naa sax loraale yaay ji loolay tax ñoom ñuy bañ ñu sibbiru mooy tax waxtu wax gis nañ ki mu sibbiru rek mu war na lor rek da ngay gis sage-femme daal di koy bindal ñetti doomi sibbiru ci ordonnance am yooyu yu jëkk yooyu ngir mu aar ko ci sibbiru ci weer yooyu ba ci ki nga xamante ne dafa amee drépano mooy ñi am feebaru deret lay doon nga xamante ne léeg-léeg am na ci ñenn ñoo xamante ne bu dee SS la mën nañu def ñuy crise ak yooyu ñoom itam dañ leen di jox léeg-léeg lu leen aar ci sibbiru ngir ñu bañ a sibbiru ndax rarement ñu gis ñu sibbiru waaye ñoom bu ñu sibbiroo dañuy am problème ndax tey comme deret ji la jàpp xam nga bu dee deret globules rouges yi mooy muscle yu xonq yooyu dafa war a rond dafa war a mel ni miskit waaye ñoom ñi nga xam ne dañoo am drépano melul noonu ñoom day mel ni aw weer waa day mel ni weeru wuy waaje jeex daal maanaam daal comme banaana lay mel ñoom noonu lan mel ne mooy tax ba
dañu am jafe-jafe ci loolu te comme lii di doomu jàngoro ji moom yooyu lay attaqué mooy tax ñoom bu leen siburu jotee mën nañ ci am loraange yu méttee métti mooy tax ñoom itam léeg-léeg ñu nga gis ñu leen koy jox ñu koy naan chaque weer ba tey jiit ki nga xam te ne nag dara jotu ko moom mën na koo daal di naan ngir moom itam daal di aar boppam bu boobaa ci jàngoro yooyu muy jàngoro siburu ñoom ñooñu nag di aar nit ki muy ñetti doom yooyu am na ay tur yu bari mënees na ci lim maloxine moom boo deman ci pharmacie ay 600 lay jar téeméer ak ñaar fukk lay jar souvent ça dépend nag prix bi léeg-léeg na yëg na wàcc ndax prix suñu prix moom comme ci euro beeg yooyu la dépendre moom man léeg-léeg mën naa jikki ci waa ñoom ñi ko defar yokk ak wàññeeg yooyu léegi tey am na tamit kofan kii am na tamit kii Fansidar di nga gis ñu bëri bëri ñu koy bind sage-femme am na tamit kii Combimal moom moo ci gën a yomb moom juróom-ñaar fukk lay jar waaw am na ñu koy jaayee tamit juróom-ñett fukk loolu ça dépend ndax prix bi léeg-léeg mën naa xaw a changer tuuti mais yooyu nag la nit ki mën a jël nag ci librement moom bu boobaa pour aar ci siburu yeneen yële ma liman ci kaw nag boobu ki am siburu moom moo ko mën a naan mais bu dee bii la ki nga xam te ne nag siburuwul moom mën na ko naan bu boobaa dina ko aar ci siburu wala ki nga xam te ne tamit yëg na ni siburu na yëg na ay signes yu ndaw mais signes yu wér yi nga xam te ne mooy yu siburu feeñagul ci moom mën naa jël yi ndax booba doomu jàngoro ji bëreegul ci yaramam bu naanee ñett doom yi mën naa tàggoog siburu boobu bu doon day waaj a ñëw bu dee tamit ki nga xam te ne siburu bi ñëwagul tamit war na koo naan ñetti doom yooyu bu ko naanee bu boobaa dina ko aar ci weer yooyu maanaam daal bu boobaa comme ndox mi ngi bëri man ma naan ñetti doom yi dina mën a aar bu boobaa ci jàngoro ji man le temps que bu boobaa lii di ndox mi ndox yi mën a deñ naka noonu doomu jàngoro ji ni mu bëreet mën a daal di wàññeeku. léegi nag kër gu nekk nag comme siburu mi ngi commencé di am ci gox ci période am maanaam comme ci jamonoom lañ nekk nit ku ne nag war ngaa fagaru sa kër maanaam lépp loo xamante ne ay xottaat la yoo xamante ne day taa ndox nga daal di koy dindi waaw ndox yooyu bañ fay di taa leneen li moo di pompe kër yi nga xamante ni yoo du fa mën a des boobaa mën na laa aar ci siburu leneen li mooy bu dee ñoo xamante ne nag ci biti rek lañuy nekk di fa birale ba 3 heures du matin jëm kaw nan wut moustiquaire kon bu ñuy tëdd ci biti tamit ñu wut moustiquaire sànke fan tëdd ci buñ dee birale di waxtaan ñu defee ko foofu sinon buñ deful lool foofee faral la yooyu fekk matt la te moonte ku farlu woon nga ci booy tëdd la defar sànke ñu fekk ne yow fa nga toogoon doon birale daal di waxtaan fa nga jëlee doomu jàngoro siburu wa ñu bëree bëri nag loolu lay ndaxte bu waa dañu waat ne man fanaanuma ci moustiquaire laa ci lay fanaan mais fekk na ba laataa ngay tëdd yow ca la yooyu defee la bagage ndaxte nekk na yoo xam te ne doy waar la boo xam ne kenn du ko yëg maanaam da lay yoole daal dina màtt dem leneen léegi mooy pompe yooyu ñu def ko tamit ci kër gi yëpp ndax bari na ñoo xam te ne ba tey it maanaam fagaru googu du àgg ba ci douche yeeg yooyu ndax léeg-léeg douche yooyu dafay sedd yooyu dañ fay dajaloo léeg-léeg man nay waral lool nit ki tëdd bu guddi ban 3 heures du matin man ma dem tóor ndox mais fekk na foofa yooyu ñu ngi fa doon ma xaar man bu ma demee dinaa ko fa jële te fekk na man moo ne de man fagaru yépp defoon naa ko waaye roq bee de prof ndollu bee daal fi la yooyu jaar pour ma man ko ci jële waaw yooyu daal bokk na ci nga xam te ni nit ki bu ko sàmmontale mën naa mucc ci jàngoro siburu waaw sëñ Cheikh ñi ziar bu baax jërëjëf ci laaj bi waaw boobu de am na solo lool waaw nguur gi de bu dee ñu ko ci defet de nekkul lu siiw de waaw sun nguur gu bees gii bu dee ñi ngi def ay programme tamit jëmale ko ci siburu gisaguma ko man waaw
gisaguma ko gisuma ñu tamit ñu fessel ko ñoom ci seen mbaali jokkoo wax dëgg nuru na ni wuute nañ ak nguur yi nga xam te ñoom ñoo fi weesu waaw ndax le président Macky Sall moom mi fi nekkoon de lu ne mati na koo xal mais lu jëm ci programme yooyu moom ministre yi daan nañ ci kii lu bëree bëri waaw ba ci Diouf Sarr laata muy wàcc gisee san na campagne boobu ci wàllum séddale moustiquaire ci at mi mu wàccee mu nekkan boo xam ne bu xumb la mooy bi mu defoon fële ca Kaffrine ban politique ak yooyu da cee lalaale ak yooyu waaye gannaaw avant ñooñu tamit ministre yi fi nekkoon daan nañ gis ñu koy def ci dëkk yëpp ñuy may ay moustiquaire waaw loolu nag léeg-léeg it ONG yi dañ ci daal jàpp muy USAID ak yooyu xam naa tamit ba tey it mën naa am loolu daf cee bokk ndax USAID depuis ren depuis xaaju daaw ci la dem depuis xaaju atum daaw bokk na ci mooy entre organisation yoo xam te ne ñii di waa Amérique daan na leen wan nanguwaat de yóbbuwaat leen seenu dëkk bañate continuer seen coopération waaye loolu warut a nekk loo xam te ne moom moo war a faagaagal lool ndax fi ne nii boo gisee jamono ñële Macky Sall ak Abdoulaye Wade daan nañ gis ba tey ji publicité ñu daan ko jox ñenn ñi comme ñoom Fou Malade ñoom xam nga daan nañ leen defal ab spot publicité nga xam ne télé yépp la daan jaar seen way wow matamatu yow nga xam te nit ñi dañ ko daan seetaan ñu bëri kër woon nañ ko xam li nga xam te moom lay wax maanaam ñaax googu daana dugg seeni bopp mais fi ne ni bu dee sun nguur yu bees yi gisee sul publicité yoo xam ne ñu ngi ko def seeni mbaal yi jokkoo tamit yoo xam te ne war nañ cee wax doo gis ñu koy ci def ba ci daaw sibru si bi muy sonal li waa Touba yooyu gisee su ko ba léegi naam ñu bëree bëri wax nañ ci man def naa ci live wax ci mais ba léegi nii booba giseesul benn yoon ministre bi dem fa booba te xam nga booba Touba ak ni mu ko sonaloon nga xam ne ñu bëree bëri ci mbaali jokkoy doon nañ ci wax ci naan Touba sibru si fi ne est-ce que sibru kese la est-ce que du corona moo jugaat taxul benn yoon ministre yi jugaat ci te ba léegi nii loolu jam waaye ministre bi nag tamit neexut a waaye moom itam du wax du jëf lu bëri tamit waaw loolu xam naa def cee bokk waaw mooy waral ba lu bëree bëri nag wàllum santé ñu bëri ñun ñi yëngatu ci wàllum wér-gu-yaram naan sunu ministre na nekk koo xam te ne ci sunu secteur ci la nekk ndaxte mooy xam coono yoo xam te ne moom la ñu dund ndax bu dee ñii la mën nañoo bañ a xam sax ci ni est-ce que war nañu xalaat ci ni Touba loolu war na leen sonal ba tey jiit gisee sax nañ bi mi am bi waa Kidira ak yooyu seen coono yooyu ñu nekkoon mooy dëkk yooyu fleuve bi di nangu seeni kii da nga doon gis ay yoo bari fa lool mais nguur gi buñ demee di leen seeti ceeb la leen yóbbul ak diwlin te ñooñu ñu ngi bëgg a dégg moustiquaire si bruit bari fa lool te ba léegi ni booba taxul benn yoon defa leen ndaxte booba ci fàttali élection yi la dajeeloon élection kii député yi nga xam ni am na benn correspondant Ali Bandel ña mooy ca fële ca Matam ak yooyu booba ci la ci wax ci naan foofu sibru yi ni mu bëree te ñooñu gisuñu sax maanaam ndimbal li nga xam ne moom lañ doon wax booba sax ceeb bi sax gisuñu ko bay gisaale li nga xam ne moo di moustiquaire nga xam ne c'est grave ndaxte ñoom lu ci bëri li ñuy lijjanti mooy nit ki na lekk maanaam ban nekkee ci coono yooyu waaye lijjantu sax seen wàllum wér-gu-yaram ci ni kat ñooñu war nañoo nekk ñi nga xam te ne lii di sibru de war na ma ngi leen sonal ndax ñooñu ñëpp la gën a yomban ci régler ko moo di nga joxoon leen ñetti doomi sibru defar leen fay ay moustiquaire le temps que kon nawet bi di wàcc ndax nawet bi wàccee sibru bi dina wàññi ko bu baax ndax te sibru nawet lay gën a bëri ndax taataay léegi nag loolu xaw ma nag ndax nguur gi li ni am kees gi amul xaalis moo tax wala leneen mais normalement la war na am mooy dugg ab contrat ak ñi nga xam te ñoo di way taskati xibaar yi muy ci télé yi bu boobaa jàllale fa information ci moustiquaire yi yooyu nit ñi ñu mën a tak ñaax leen ci ak li nga xam ne noonu la ne mën a
moytoo li nga xam ne moo di wàllum sibbiru ak yooyu li nga xam ne moom moo leen ci mën a aar ndax ñu bëree ba nit ñi bu dee Sénégalais la moom dégg na ndigal la dul kii kay mooy ñàkk information moom moo ciy am ndax fi ne nii lu ci bëri bu doon jigéen moo demee ne jëndi ñetti doom sibbiru ñeneen buñ ko gisan dañ koy xoolee ci ni kat kii ko doon jigéen wérul la ndax ñetti doom sibbiru ñoom loolu lañ ko jàppee te yooyu yëpp nag ñàkk information ak ñàkk xabaar léeg-léeg tamit moom moo ci laxasu bu baax a baax ak it leneen li mooy ka gis mandarga yi teel a dem hôpital waaw ndax traitement sibbiru bee du loo xam te ne jafe na mais ñu bëree bëri dañuy préféré toog ci kër gi indil ma xasum nangam indil ma xasum yooyu yëpp baax na mais bu dee sibbiru la dem faj ko faju tubaab ke mu gën a mooy gën a gaaw te it waaw mooy gën a wóor ndax bari na ñoo xam te ne loolu mën na laa indi yeneen jafe-jafe waaw ndax bu dee garabu wolof la baax na mais yenn yi dosage ba nit ñi duñ ko xam te ki nga xamante ne moo sibbiru nag teel koo yóbbu moo doon gën te bu dee suñu dëkk yooyu la léeg-léeg lu bëree bëri nit ki dina toog ca kër ga di jël leneen ba sibbiru sa nag yéeg ëpp nit ki doole wala leneen te bu yéegan ba ci bopp beet ba nit ki di wax yum xamul loolu mën nay naqaree faj lool loolu tamit ñu ci bàyyi xel comme mandarga yi nga xam ne wax nañ ko mandarga yi waxtu woo ko gisee rek nga bañ a xaar teel dem kër docteur ndax boo demee toog ba mu gën a laa sonal booy dem hôpital comme hôpital yi fi ne ni dafay fees di bëri sab ran mën naa yéex a ñëw loolu ñu ci bàyyi xel ci yenn mandarga yi boo ko amee nga xam ne lii kat tawati sibbiru la nga teel koo fajlu teel koo saafara bala mu laa jural yeneen ci ay jafe-jafe wala yóbbel la yeneen ci ay traitement yoo xamante ne day gën a cher ak yooyu. léegi nag comme programme bi boobu noonu moom ba léegi di gisee su luñ def te ay Touba ca kanam it daanaka doo gis bu ñoom ñuy seenu laaj it ñu koy jëmale ci wàllu googu li gën nag mooy ku nekk nga jéem a wut moustiquaire ci pharmacie nag léeg-léeg mu xaw a seer lool ndaxte bu ñoom comme dañ koy jëndi léeg-léeg mu seer ci ñoom mais nit ku ci mën a amit moustiquaire wutal ko sa bopp di ca fanaan yaag sa njaboot waaw ndax comme ña war a taxawun ku nekk jéem a taxaw sa bopp waaw ndax yenn te pharmacie yi dinañ jaay moustiquaire yi naam nag bu doon ci nguur gi la moom ñoom moo daan gën a yomb ndax bu njëkk dañ la ko daan may biñ demee ba mayeetu ko muy daaw jéeg yooyu da nga daan dem ci hôpital boo mu yomb ay ñaar téeméer ngay joxe ak yooyu ñaar téeméer wala téeméer mu jigéen wér li lañ ko daan jox sax boo yóbbaale sa carnet ñu jox la ko mais ba fi ne ni moom day mel ni bëreetul ñu ko structure yi ko am muy loo xam te tamit lu xaw a doy waat la ndaxte jamono yi Macky Sall demal ba ñoom ñu ni éradiquer maanaam daaneel na sibbiru maanaam commencé woon na di lot te ku nekk gisee sat na ko mais depuis ñaari at yi moom da ngay gis mu gën a yokk lool surtout Touba te Touba ñu bëri duñ amum xelum buñ gisee signe sibbiru teel a dem kër hôpital dañuy toog a toog ba mu sonal leen bu demee ba sonal moom boo demee moom samp biteel la moo ciy jëkk muy waral bañ ku ci dem ñu samp ko ay biteel te ay nit ñu bëree bëri nag war a ñëwandoo faju ji ku nekk samp biteel bu am mooy tax ba place sax dootul am après te loolu wax dëgg bu nit ñi mën nañ ko saafara wax dëgg de waa dellu ginnaaw la de ndaxte ay jamono de moustiquaire fii de ku ne mën na ko confirmer so daan na bëri lool ba ñenn ñi daan koy bu ci àll bi di ko mu defee ay ñag ak di ko muure leneen ndax booba ku nekk daan nga ci am lu bëree bëri ci ay moustiquaire nga xam ne boobaa lay amatul am na ñu ko daan muure seeni dugub ndax booba dañ ci daan am lu bëree bëri ci ay moustiquaire léegi nag fi ne nii moom pour nga gis ko rek doom ju góor la ndaxte bu dee pharmacie la ba ma ko mujjee di gis léeg-léeg ay 3500 di nga ko génne sa poos ngir door am li nga xam te mooy moustiquaire muy loo xam te bu njëkkan dañ la ko daan may wala yenn di nga joxe 1000 francs wala téeméer dem bam àgg foofu
xam nga nag day nekk loo xam te lu doy waar ak dellu ginnaaw gu rëy la ci loo xam te ne deman ba jàngoro jooju tërul nañ ko ba daanaka waxatul ay waxam booba ñun ñu ngi ko daan yaakaar ni ko ay konko yooyu lay des mais fi ne ni boo xoolee nii mu bëree nga dem Touba di nga ko fa gis di nga gis ni kon jàngoro ji mi ngi bëgg a bëri te ministre bi lu bëree bëri ci ay voyage nit da nga gis mu dem Touba ak yooyu xool institut yi bu doon dox na dugg biir ay ndaamaatoog hôpital yooyu ci lay xam réellement li nga xam te sax moo xam ma xaw Touba xam nga boo demee rek hôpital Khadim Rassoul yooyu comme niveau 3 la ak yooyu lu bëree bëri di nga ko fa man di nga ko mën a di nga ko bañ a gis mais bu dee dugg na ci yeneen dëkk kii yooyu yu ndaamaatoog yooyu réellement ci lay mën a gis sax li nga xam te ne mooy xew ci jàngoro ji li nga xam te ne moo ngi koy def ci ay loraange ci jamono ji mais lu ci bëree bëri duñ ca wax duñ ci jëmale seen wàll ba jàngoro ji jeex dem ba nawet bu wàcc nga doon leen faa gis loolu nag jikkoy sunu nguur yi la te ñoom ñoo war na taxaw askan wi xam ne lii kan am na fi ñu teel a yëngut ndaxte moustiquaire yi lu ko indi ci réew mi bu waa yomboon na ndaxte bu demoon bu ñoom ñi ministre yi ñu lijjanti ko Chine yomb na Chine ak yooyu du fa jar dara lijjanti ko mu ñëw fii ay milliers de kii moustiquaire nit ñi mën ci utiliser mais nii leen koy bàyyi bu waa borom doole yi dem jëli ko ñëwaat jaay ko fii yenn ñu def yóbbu ko ci pharmacie ñu koy jaay muy gën a seer te moonte nit ñi mën nañ cee xewlu bu baax a baax mais loolu mi ngi nii amul xam naa foofu la ñu daanele comme waxtu waa ngi dem xam naa te géej la moom bu ci loolu waxee ba subaat am nga du neex a kii mais daal jàngoro jàng noonu waaw wattandiku moo ci am waaw ñetti doomi siburu yi ngir fagaru beneen fagaru yi mooy tëdd ci suufi moustiquaire yi wa ilaa bu dee ñi nga xam te ne tamit mënuñu résister moustiquaire am na ñoo xam te ne moustiquaire bu weex mënuñu ko résister ñu jënd boo xam te ne bu bële la ki nga xam te ne nag mënta résister yooyu yëpp muy pompe këram kon foofu muy pompe waaw am na ñi nga xam ne dañoo asma tamit bu pompe kër gi du da leen di sonal kookot bu subagee bu xëyee léegi kon mu pompe ko kon tëj néeg ba nga xam ne bu boobaa fii ngoon ngay wàcc sa liggéey boo ñëwee dina fekk xet gi mën a saal yooyu yëpp nit ki mën na ko def ngir man cee mën a mucc ci jàngoro ji waaw ndax nekk na jàngoro joo xam ne du doy waar la ju dëgër bopp tamit waaw ndax ay at mi ngi nii des ci suñ réew mi te mën a su ko fee jëlee baax na ñuy sant baax di gërëm di jéglu baax ci kàddu yi xam naa lu ci bëree bëri lu ci am njuum te ngeen jégal ñu ko jaa ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaw waaleykum salaam sëñ Jaase noo ngi lay fay nuyoo di siyaar bu baax a baax di sant bu baax ci kàddu yi ak illa ji ngeen jox émission bi di sant bu baax a baax xam nga nag yoo loolu nit ki bi mu ko defee ci yaram xam foofu day am xawam acide léegi yoo moom bëggul yu mel noonu mooy tax te dafa ragal lool comme nit ñi jële pompe yooyu daal di koy diw ci yaramam bu boobaa yoo du fa mus a nangoo jige noonu la limon mel acide boobu dafay wex ci moom mooy tax du fa ñimee samp kiyam alhamdulilah samp ñoxam googu loolay tax waaw waaye ba tey dafa am ab sew-sew nag waaw ki nga xam te ni sibroogul wala mu sibru bu lekkee limon wala yi am limon mën na koo jàppale bu baax a baax waaw comme limon ak orange pamplemousse yooyu yëpp dañoo am vitamine C waaw te vitamine C la nga xamante ne mooy njëriñam moo di day yokk système immunitaire maanaam système bi nga xamante ne mooy pour défense maanaam soldaari yaram bi comme bu doon ci armée la ñu ne ci suñ jamono ñu ne ministre de l'intérieur maanaam armée googu
wala forces armées loolu lay jëriñ moom vitamine C day yokk ñi nga xam ne ñooy ñi aar yaram bi maanaam système immunitaire bi da koy yokk doole mooy tax ba jàngoro ji ñëw ngir ñu faagaagal ko dafay yomb waaw loola tax ci génneenu anam daf ci am solo ki xam te ne mooy traité wu siburu dañ koy digal lool sun mag njëkk ñëw loolu daan wax xam nga dañ naan la ñoom la xamu fu ko kii dañ naan la toggal ko laaxu bisaab toggal ko laaxu bisaab bu saf defaale ci limon léegi limon boobu ñu ci def nag moo yokk vitamine yi te laaxu bisaab it am na ay vitamines yu bëri bëri yoo xam te nekk na ci comme yin ci def gerte gën ci def yaakaar naa dinam gerte ceeb déet dugub ji ak yooyu renforcer waat yaram bi waaw loolu défense yaram bi lay yokk moom baax na ci loolu tamit ci gën a nag wàll waaw Cheikh bi sëñ bëgg jàmm bu la xasee màtt gay xanaa li ma doon wax ci kaw noonu li ma doon tontu sëñ Njaase comme ça nit ki buñ ko defarale lu jëm ci limon wala orange wala yooyu nga xamante ne day yokkaat défense yi yaram bi moom mën naa jàppale nit ki ba yooyu loolu du la mën a sonal wala tamit wa ilaa lii ma waxoon ci kaw mooy ñetti doomi sibbiru yi nga xamante ne daf lay aar bu doon yooyu màtt na la sax mais jàngoro ji lawagul sa yaram boo naanee ñetti doom yooyu man yàlla mën na laa musal ci jàngoro yi sibbiru yi maanaam du bu boobaa du law dina ko mën a faagagal ci saasi waaw. waaw waaleykum salaam Cheikh bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax alhamdulilah. waaw bii de miinoo ko ndax bii xam nga du jaay pharmacie mooy tax waaw waaye bu dee comme ci ni nga xam ne moom la ci nataal bi ndax gisuma ci biir comme limon rek la waaw bu dee limon rek la moom loolu amul jafe-jafe ci wér-gu-yaramu nit waaw moom amul benn jafe-jafe ndaxte limon gisee na ñu am ay picc wala dara ci kanam nii da leen digal sax ñu ci diw limon ak yooyu moom amu ci jafe-jafe waaw mais nag damaa xamul ndax dañ ciy defaale leneen ak yooyu xam nga bu dee budul bu wax leen jógee na ci pharmacie moom léeg-léeg xam-xam ba mën na cee des wala tamit mën nañ ci def leneen waaw waaye bu dee ñoom ñi ko defar dañ ne limon rek moo ci ne moom baax na amul ngaañ waaw. léegi sëñ Mamour waaw léegi ñaar ci xeeti garab yooyu moom la nataal noonu waaw moom la seen nataal nekk noonu yu bëree bëri la nag waaw. xam nga léeg-léeg ñun tur bi rek la ñu bëgg a joxe mais nataal bi léeg-léeg bu dee ci yeneen kii la xam nga bu ne daam garab bu ne daam ab délégué maanaam ab géwalam léegi bu dee da nga koy wane ci yenn te barab yeeg yooyu ñoom mën nañ ko jàppee ni publicité leen ak yooyu mooy tax léeg-léeg te comme sunu loi léeg-léeg day tere publicité ci wàllu médicament mais bu dee leeral la rek moom amul problème waaw léegi moo nekk noonu. koom bi mal am na moom ay 350 lay jar ba 400 beneen beet mooy maloxine moom bu njëkk 500 la daan jar mais léegi dem na ba 600 waaw léegi ni nga xam te nag noonu la leen di jëlee moo di ne xale bi amagul ñeenti at moom xaaj nga koy jox waaw ki amagul ñeenti at da nga ko jox xaaj rek dammit bi waaw ki xam te nag am na ñeenti at ba juróom-ñeenti at ñu jox ko doom bi yëpp lay naan benn yoon bu dee mënu ko naan da nga koy def ci ndox ndax doom buy seey la ba tey ji bu dee adolescent yi muy waxam kii ñi xaw a mage tuuti muy ñu am juróom-ñeenti at ba fukki at ak ñeent par ñaari doom la ñu naan léegi ki am te nag adulte la mag ñi ñu am fukki at ak juróom-ñett jëm kaw ñoom moom par wala 14 ans jëm kaw muy fukki at ak ñeent jëm kaw ñoom ñetti doom yëpp la ñu naanandoo benn yoon. jërëjëf sëñ Modou macha allah ci leeral yi am na solo lool ak li nga mujj leeral ni ci nguur gu bees gi ak seen taxawaay ci mbir mi fi ñu ci toll ak ñoom seen lu am solo la. war nañoo gën a góorgóorlu daal fexe def lu ëpp la ña fi jàlloon def ci wet gi wér gu yaram ndax wér gu yaram kat daanaka mooy réew nit ku wér mënut a def dara. rawatina si buru nga xam ne ñi ngi daal ay gone yu ndaw lañu doon la gën a yab ñu mënul dara nun ñii ba ni gone ba nii loolu lañ ma sa biñ ci réew mi mooy bu atum si buru jotee ay weeri si buru bu ñëwee dañuy gis nguur gi di ko yégle ci télé yi RTS da nga ko gis lu bare bare ñu ciy wax
waaw ak di may ay sànke di ko yëgle daal di ci wax bu baax a baax a baax ba jël sax ay rabkat ñu di ko rab di ko way waaw kon xam naa noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax xam naa dañuy ubbi kippaango gi kon ku am képp ku am laaj rek bu mu bëgg a doole ci waxtaan wi mën a dugal ko baax na jërë ngeen jëf